li ñuy wax al islah al ijtimaai moom la def réforme sociale soppi waat yëf yi indi toogin wi 15 la gane jamono dem ba am juróom-ñaar fukk ak juróom doon xalifa sëñ Tuubaa année 15 moom Cheikh Souhaïbou moom Serigne Saliou année 15 nekk koo xam ne lim jëfal lislaam ak melo yu doxin yu rëy am laqad kaana faqran lil islaami xaamiya motiyan sabila nat bi ahni muhammada dafa nekkoon sagub lislaam di topp yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon latifun sabuurun nekkoon aji muñ nekkoon koo xam ne ku lewet sos ay daara sëñ Saliou doy na ci rek ba lislaam sosoo ba suñu bisub tey bii benn sayxu tërbiye bu bàyyi fukki junni ak ñaar dongay tërbiye amul ku du sëñ Saliou fukki junni ak ñaar ci dongay laxasaay la fi bàyyi moo leen di dëkkal moo leen di wodd moo leen di dundal moo leen di faj moo leen di jàngal mu ne bu la neexee ta nga bëgg koo xam ne jour in chita fii ndookaa ba fii njuralin aw fii amaakinin oxra mis la xel kooma waaw nee na buñ la ko waxee nga jaaxle demal 15 daara fa nekk rek xel koom macha allah 15 daara xel koom di jàngal dongo yi borom yër mën a jàng nii ka annahu rahmatul lay ñaane moom Serigne Saliou te irham jamihal waraja di ko bamtu ngir yërëm bindeef doon ci sëñ Tuubaa bu natt jógaa ba jëm ci njabootam mu dër loo ko ngir gëm boromam di dékku ay balaa ngir yërëm bindeef wax ne lu dul lislaam aw ma ci defar aw ma ci yàq lu dul lislaam aw ma ci defar aw ma ci defar aw ma ci yàq Serigne Saliou dund na juróom-ñeent fukki ak ñaar amee yàlla wenn waxtu fajarug àjjuma ki mujj fekk adduna joxe na waxtu bi moom Serigne Saliou moo dégg wax bu rabbik ata yeegteel yaqin wallaahi ba bi muy ñibbi àjjana kurus gaa ngi ci loxoom moom Serigne Saliou yërëm ndaw ñi doonu ci sëñ Touba waltu basir bi la jataama dawaama ansihim bi abaahum kulla hiin na nga fàtteloo ci man way jirimi seen bàyyee ngir yërmaande ju mat jooju nekkoon ci moom Serigne Saliou moo tax benn waykat da koy tagg moom Serigne Saliou ba yàgg mu ne ko nu baahi bihi bil adli wal almi wa tuqaa wa fi kawnihi lillahi lil xalqi yasma sëñ Ibrahima Jaxate ko wax na ko dañ lay puukare woo waaye lu ñu lay puukare woo ragal yàlla ak xam-xam lañ lay puukare woo yow Serigne Saliou ci biir daaraam ñi ci génne rek mën nañoo xoolal li Serigne Saliou yu yar ciw nit fi ne defar na ñooñ mën nañ président man imam matub xaadi dib mufti moom Serigne Saliou Serigne Saliou yi ñu mu defar seen xam-xam egg na fu ne rabbaahum raqaahum suma awsalahum ila asisin muasin bil isharati doon ki gën a dëddu nit ñi àdduna xaashin dalilun dakirun raakixun sayidun safuuxun sadduuxun fil maqalaati ragal yàlla foo ko fekk sa war a ragal yàlla waa ngi lakk xol bi muy tuubal yàlla waxtu wu nekk di ñaan njéggalu yàlla ci jàmm ñëpp moom Serigne Saliou Serigne Saliou bëgg ndaw bëggi bokkam bëgg lim na da caa boole yunfiq fadla maalihi wa yumsik fadla lisaanihi li rabbin yamlik nu ngoo joxe alal ba noppi ba boole koog noppi moom Serigne Saliou defar ay kàngam nag taal ci réew mi may leen may yoo xam ne daa baawaan defari nit génne leen ci tuskare may leen i xéewal yoo xam ne baawaan na tey jii ba melo wu nekk am mu boole koog wéetal yàlla ci jaamu yàlla ak boppam li muy doon mag daana taxaw guddi di naafile ba ay tànkam di newi Serigne Saliou moom Serigne Saliou ngir di wéetal boromam subhanahu wa taala ak liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la koy def xoola doomam ji Serigne Cheikh Saliou ci ngay jànge sëñ Saliou fu station jekk sëñ Cheikh def ko juma bayaali sëñ Cheikh yi moom fu jekk station rek sëñ Saliou sëñ Cheikh juma la koy def demal Touba Corniche statu Mbacké be sëñ Cheikh lu mu ko def juma demal Mbour ñëwal fii Ndakaaru demal feneen fu béréb jekk nga naan boo ko defoon station wala nga def ko nangam sëñ Cheikh def ko juma ba noppi boole jaamu yàlla boole jàpp njàmbooram boole nungoo liggéey bàyyi Serigne Bassirou Abdoul Khadir sëñ Abdou Khadir mooy Cheikh Abdoul Khadir jii di Bagdad pe xaw na ma dóor Abdou Khadir ne Mamadou Mbaye Garmi ana sëñ Abdou Khadir mu sëñ Moustapha Abdou Khadir mi nga xam ne nii tubaarkàlla bu musaana tàggu sëñ Modou mu sëñ Abdou Khadir ne ko maa ngi génn danaan ko demal xam na fa muy dem du fa yàq dara ñoom kay mag yi liggéey ñu sëñ commandé Bamba rek la fay def mag yi ñu commandé bëri na fi mu ne la nii ilaha illallah livraison fee nar a metti rek sëñ Abdou Khadir ilimaan yi ne biir kooku dara ji mu ëndaale bi mu feeñee jamono sëñ Tuubaa dane borom daaru bi nga koy wutalut dem gi ngay dem ba delsi koo fi dajal yàlla jéggal la ku la gis ak koo gis
Cheikh Abdou Khadir ku la gis ak ku ko gis mooy Cheikh Abdou Khadir moom la ñuy tudde imaamu imaam yi Cheikh Abdou Khadir sëñ Tuubaa da ko bëggoon boo ko masaa woolu am na ñooñ dañ daan profité ci occasion bi bis sëñ bi daa ñëw ne ko foo toll mu ne ko suuratul xajj sëñ bi ne ko ñu ne ci sil xijja nga toll ci suuratul xajj allahu akbar est-ce que waaw est-ce que Cheikh Abdou Khadir jiiri borom Baxdaad da kii la rasulullah yi feeñu Baxdaad kii moo tax kuy sikki sàkk gis rasulullah yi am nga loo xamul boo demee pavillon bi dana mi ngi nii fii la ko rasulullah yi fekkoon nekkoon sunni boo xam ne rasulullah rek la doon noonu nuru ko ci lépp ci njaf lax la nuru ko ci bëgg sëñ Tuubaa gi lépp di Cheikhul Khadim ci moom sëñ Tuubaa bëggaloon boppam nag Cheikh Abdou Khadir Mbacké donc dafa nuru yonent bi nga sax xam ne dafa boole woon shariatu ju mat sëkk boole aqiqatu gu mat sëkk bari yërmande mu Cheikh Abdou Khadir lii ma la nett léegi ci Serigne Touba ne daana mas naa wax ne dem ci julli muy taw sawara wuy takk ci bàmmeel te mënoo koo faj loolu moo ko gën a metti loolu Cheikh Abdou Khadir bi tollanti na ko jëm jumaa ja ngelaw leeg taw beeg nangam mu naan déedéet loolu da doo lay sawara wu takk ci bàmmeel la ko gën a metti te moo pexe ma ko mën a fay Cheikh Abdou Khadir ku ko mas a laaj mu jox la ba noppi dig la Cheikh Abdou Khadir du jox kenn rek bàyyi la da ngay ñëw am yitte téeméeri junni mu jox la téeméeri junni wala digaat la téeméeri junni du la lebal yërmande jaa taxoon bu ma saa tëju dana ku jaan mat baa jigéen ju jàpp nañ ma fëgg moom Cheikh Abdou